Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah c'est imam Massila Jalay maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar c'est imam Mor Yaasin c'est imam Amari Fatimi c'est imam Youssou Jamayi c'est imam Ndonga Ma Juma c'est imam Bakar Binta Faye c'est imam Kale Binta Faye c'est imam Barama Ndumbe nuyu na ñëpp ziar leen bu baax a baax seen mbokk Mansour moo ñëw doon leen baaxee vidéo bi ngir ñi mën a xam bu baax a baax suñu maam Massila Jalay ak njabootam mën a xam naka la ñu bokkee doomi maam Massila Jalay yi ñu ngi noonu maam Mor Yaasin ca Ndëngur mais ñu Ndëngur ay doomam nekk Ndëngur ak i sëtam maam Amari Fatim ca Mbadiar maam Youssou Jama dem féete ca Njéey maam Ndonga Ma Juma ca Mbadiar maam Bakar Binta Faye ca Mbadiar maam Kale Binta Faye tamit ca Mbadiar maam Barama Ndumbe ca Mbadiar ñi ñooy njabootu suñu maam Massila Jalay bu ngeen toppee vidéo bi dinañu indil benn par benn ci doomi maam Massila Jalay yi ak seeni doom mu mel ne maam Mor Yaasin mi ngi noonu maam Mor Yaasin moo féete Ndëngur képp koo gis mu nekk Ndëngur boo ko toppee dina doon ci sët ci maam Mor Yaasin mu mel ne maam Mor Yaasin mi ngi noonu ak ay njabootam ñu naan ko Mor Joor Youssou Faati Dam Maysa Mbay Anta Fall Jibril Anta Fall Isa Anta Fall Ibra Faati Góora Manta Faati Góora Ousseynou Faati Góora Ndikke Njaay ñii ñooy njaboot ci nga xam ne mooy njaboot suñu maam Mor Yaasin ca Ndëngur macha allah suñu maam Amari Fatim ca Mbadiar njabootam meññ ko ca Mbadiar Njaay Ibra Penda ñu naan ko Ibra Penda Moussa Absaatu Moodu Absaatu Mbay Penda Ndonga Assa Mor Assa Youssou Fat Njaay ñii ñooy doomi suñu maam Amari Fatim macha allah ca Mbadiar Njaay mu nekk rakk ci suñu maam Mor Yaasin mi ñu romb noonu mu mel ne kii suñu maam Youssou Jama la moom itam mi ngi bàyyeekoon Mbadiar dem Njéey meññ fa njabootam ndax ay tool ko yóbbuwoon Njéey ba yàlla dogal mu meññ fa njabootam njaboot gaa ngi nii maam Moussa Faati Góora Amari Faati Góora ñu ne yàlla dugul woon mu am njaboot Ndumbe Faati Góora Mbay Awa Seck Awa Gay Awa Seck Xadi Njaay Awa Seck Yaasin Ngóone Mbenn Njaay Ngóone Bakar Ngóone Ndonga Ngóone Mor Faat Njaay Awa Demba Maguette Njaay macha allah ñi ñooy njabooti suñu maam Youssou Jama ca Njéey fa la meññee njabootam googu macha allah suñu maam Ndonga Ma Juma tamit ca Mbadiar meññi njabootam ca Mbadiar ñu naan ko Mbay Anta Mbuub Omar Awa Tuut Yaasin Awa Tuut ñoo bokk ndey ak baay ak ma jigéen Awa Tuut ak Fat Sey Njaay Awa Tuut ñoom ñoo bokk ndey ak baay mu teg ci Ali Fat Ndaw Binta Fat Ndaw Fat Ndaak Fat Ndaw ñoom ñoo bokk ndey ak baay macha allah ñi ñooy njabootu suñu maam Ndonga Ma Juma mu meññee njabootam gi sa Mbadiar kon képp ku génn ci ñi ma lim andi seeni doom rek di nga mën a xam nag nga bokkee ci famille bi ci maam Massila Jalay maam Bakar Binta Faye ba tey moom it ca Mbadiar macha allah Ndonga Assa Seck Massila Aram Mor Aram Binta Njaay Anta Demba Farsa Aram macha allah ñii ñoo ñi nga xam ne ñooy njaboot yi maam Bakar Binta Faye mu mel ne maam Kale Binta Faye la ci teg xam naa ñoom ñaar rek ñoo ci bokk ndey ak baay ñi si des ñëpp baay rek lañ bokk baay doomi maam Massila Jalay yi ñi may lim nii ñi si des ñëpp baay lañ bokk waaye maam Bakar Binta Faye mi ak ay doomam maam Kale moo ciy topp bu vidéo bu tableau bi jàllee maam Kale moom nag ak maam Bakar Binta Faye mi ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar rek nag ñoo bokk ndey ak baay ci doomi maam Massila Jalay yi macha allah waaw mu mel ne gis ngeen ko maam Kale Binta Faye moom maam Bakar Binta Faye mi jàll ñoo bokk ndey ak baay njabooti suñu maam Kale Binta Faye mi ngi nekk maam Mafal Amina Bakar Amina Massila Assa Sarr Mathiam Assa Sarr Mbay Assa Sarr Roqaya Assa Sarr Faati Assa Sarr ñi naan ko maam Fiita Kale Ndongo Baatiloo Taala Baatiloo
Amari Batiloo Maguette Batiloo Awa Tut Njaay Aminta Njaay Sulay Njaay Faali Njaay Seynabu Alioune Ba Seynabu Naar Gadd Seynabu Farimata Seynabu Yaasin Kumba Seynabu macha allah ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo njabootu suñu maam Kale Binta Fay ca Mbajaar Njaay macha allah su ko defee mu mel ne xam naa tableau bi ci toppaat rek xam naa maam Baraam Ndumbe lay doon mooy nekk caat ci suñu maam Missila Jale mooy caatu suñu maam Missila Jale moom itam mi ngi meññee njabootam ca Mbajaar Njaay macha allah mi ngi meññ njabootam kuñ naan Amari Maram Juga maam Amari Maram Juga mooy taawam mu teg ca maam Mor Maram Juga maam Ablaay Maram maam Awalay Maram Juga Faat Ndaw Maram Juga maam Absaatu Maram Juga maam Asu Jóob Maram Juga maam Kale Fat Jaw maam Missila Fat Jaw maam Ndumbe Fat Jaw maam Aminta Fat Jaw maam Mbayang Absa Seck maam Njoogu Absa Seck maam Baara Absa Seck maam Yuusu Assa Njaay maam Anta Demba Assa Njaay maam Mbay Seynabu maam Yaasin Jaal Seynabu maam Ablaay Seynabu macha allah ñii ñooy njabootu suñu maam Baraama Ndumbe maam Baraama Ndumbe nag moo nekk caat ci suñu maam Missila Jale macha allah lii daal lañ leen bëggoon a baaxee seen mbokk Mansour fi jaaroon doon leen ko teqantale nii su ko defee dina jàppandi si yow bu baax baax nga xam ndax nga bokkeek waa kër maam Missila Jale bu fekkee sët ci maam Missila Jale di nga xam fan nga génnee ak fan nga bokk maa ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm salaamaaleykum wa rahmatulah